Seyfetou Niang gané fa jamono yalla di dox ba ñu jël mam Seyfetou Niang denk ko Cheikh Sidil Haji Mane mam modo ñenti soxna yi mu dekkoo woon lutax may insister di wax ñenti soxna Moussa dañu min ci réew mi kilifa wésu fi lul ñen wésu fi ñenti soxna motax Cheikh Sidil Haji Mane ñenti soxna yi mu dekkoo woon muy mam Rokhayatou Ndiay mam Seyfetou Niang mam Yassine Dieng mam Anta Sall yi jigen na dekkoo kenn faatuwul ci kanamu Seydou Hadji Malick yewul kenn ñom ñent ñoo fi dess ñoko muuru fi la yam fa yalla wax fa yam ne fa la yam mo kenn nak ca koku muy mam Seydou Niang mom mbokk Seydou Hadji Malick dafa wax ni luma dekkoo Seydou rek la ci bokkam yalla jox mako nak mu ñew ci kër gi waye dafa dakk mbokk gi dakk dread gi dakk lepp tek talibi sama digënté ak mom di ma tarbiyu suba ak ngoon guddé ak becc wax na la ni la comme que ñaan nga ngi continuer ñew ci ma keur mam Cheikh Sidi Hadji Mang mom mam Seyfetou ñaan gi continuer di nangu rek doone jigen muy tawlo ay jigen rek ba bis mom nak mam Seyfetou Niang wayjuru al hadji mansour mi ñi waxtane Moussa li soxna yep war nañ ci jël bind bu Moussa na togg agn ba agn bi ñor daawu ci lek xolal li période bi mi togg du ñam agn bi suñ ne ko soxna ci lutax do ñam muni ndax borom ñeul kenn du ko ñëk lek dépense Seydou Hadji Mack du yëkëti dépense am jox mako may ñam dépense am di ko jëk ñam xolal ma du ñam su démé ba yaq agn bi da koy yaq sédélé ko talibé yi boba kër Cheikh Sidil Hadji Malick waccu way la da ñëpp fay wacc mu sédélé talibé yi fi dëkk sédélé ñi fay jaar kër moodo nak ñafa daan jaar di agn ci rek di dem mo ëpp ñafa dëkkoon ñëpp mu sédélé leen ñu tok di agn mu dox seen biir ñom ñëpp xol ba xam agn nañu mu rek jël boole raxas ko kep ay boolam doga dem ci benn goor gu nekkoon ci kër gi moo daan yalwaan njaxas ci pot indil ko ko mu jënd ko ci xaalisam loolu la daan dunde moom mam Seyfetou Niang ngiru dunde xoolal ma lii rek su ko lekkee pare dem benn bis mu ñëw xool bi xool doxantu ci biir taalibe yi gis ko añul mu ni ko lu tax añoo ba mam Mansour gane gu jamono mu ni ko lu tax añoo mu ni ko du ma añ ndax sa ceeb bi dafa sa xorom mam Seyfetou jéggi mbooloo mi sukk ay bëtu oom di raam laccam am Cheikh Sidi Hadji Mack ñu wax ko fa mu ne mu ram ba fekk ko fa ñak toy xet mam modo gess ni ko Seyfetou lu xew mu ni ko si dama xam ni coono bi nga daj ci jox ma dépense daj ko ci daara ji wàcc may jox la loo xam ni dafa saf xorom loolu mu laay ramp nga jéggal ma ko mam modo ni ko Seyfetou manit coono bi nga daj yoonu marché dem daj ko dellu si ñëw dugg ci waañ wi tàngaay beeg cóolóolu cin léeg ñàkk géej lépp nga pare jox ma luma mënef ci gémmañ ma naan dafa saf xorom kon man mawdo duma gor xolal li rek waaye Seyfetou nii nga ma raamale ngir luñ la wax ni dafa saf xorom nga ciy dabu sama bànneex balay yàgg yàlla na la yàlla jox ku ñuy raamale nii xam na ni am na ay jigéen jigéen ñépp nag ay góor ay sàng lañ ay góor lañ ci waxit ñoom maam Assiétou ñoom maam Fatou si Tayba ñoom ñépp ay góor lañu ci waxit maam Assiétou moog maam Mansour ñoo bokk nday ak bàyyi bi Seydil Hadji Malick demee ba jëm mag maam Assiétou moo daan jàng waqafu baayam mooy alquran am moo ko daan jàng jigéen ñépp ay góor lañ ci waxe maam Rokhaye si Malick moog alhaji Mansour ñoo bokk nday ak baay da daan xëy daan ni man de waaru naa ñi ngi fii coow di leen tudd ñëpp bu guddi jotee bu may dem xadatu ilaahi du ma gis kenn ci ñoom kenn du dem alaaji abdou bu xëyee naan ñii nitu yàlla lañ waaye ñoom alaaji abdou baax rek waaye ñii demuñu moom jigéen la woon te da daan dem di fekkee ci jataay yu góor ña te alhaji Mansour ñoo bokk nday ak baay kon jigéen ñi baax nañu waaye booba maam Cheikh Sidil Hadji Mack xam na ni ni réew mi mën a def góor ci gëm-gëm ak di ko topp di ko raamal duñ ko def jigéen mu ni ko balay yàgg yàlla na yàlla jox ko ñuy raamale 1900 ci la Cheikh Sidil Hadji Mack sanc tiwaawan ndax 1895 la nekk njaarnde 1902 la jugee njaarnde ñëw tiwaawan waaye 1900 la sanc tiwaawan ñëw fa nag toog fa daf ko sanc di dem di ñëw waaye 1900 le tuxal daaray njaar ne indi ko tiwaan tuxal kër gaag lépp mu ñëw tiwaan mu toog fa 1900 boobu nag dafa egsi tiwaan rek toog ca at moomu ci la soxna Seyfetou Niang ci biir loolu it maam Cheikh Sidil Hadji dafa woo juróom-ñaar ci ay mag dajale leen ñu toog mu waxtaan ak ñoom ni leen dafa am lu may sàkku ci sama borom de te yaakaar naa leen ci te ñoo ñëpp maw doo leen jar defar leen lan la mu ni leen dama bëgg ñaanal yàlla soxna Seyfetou Niang mu am doom bu góor waaye xam naa ni doom bi war a judd ci moom dañ koy sàkku ñaan ko yàlla
da xam nañ ni xam naa ni borom cër lay doon mag ñi daje juróom ñaar ya daje tukk ñaan yàlla di ñaan di ñaan ba àggal Mame Modo wax leen ni leen wax nañ it ba ñu ñaanee yëkkalte yëkkati na alal jox leen ko moom Cheikh Seydou Hadji Malick ba mag ñi àggalee mu ni ma bégale leen lenn bi ngeen di ñaan yonent bi ak Cheikhuna Tidiane ñëw nañu fekk tëju ñaan gi xoolal lii kon ñaan nga dana nangu mun leen kon lii laa doon sàkku 1900 Alhaji Mansour gane jamono ci soxna Safiatou Niang ak Cheikh Seydou Hadji Malick wax na nag ni bis def naa juróom benn at ci asamaanu benneel bi di wër jigéen joo mat nay du ma ko gis may dellu déedéet kay waaye ba maam Safiatou sukkalee Cheikh Seydou Hadji Malick raamal ko ba Maodo gërëm ko sàkku ñaan ci laa mën a judd ci Safiatou waaye man da nga naan Alhaji Mansour rek ni yàlla tolluwaay bee tax mu gane jamono nag 1900 ci maam Cheikh Seydou Hadji Malick ak maam Safiatou Niang kon ñaan nga nangu na tàmbali Mame Modo wax mag ñi ni leen ki gane jamono dafa am ñeenti façon doom yu am Moussa Kilifa guy sàkku njabootit war ngaa ñaan yàlla ci njaboot yi Pape Serigne Babacar Abdel Aziz suñu Serigne wax na ni kili am soxna mu ñëw ci kër gi ñun la juyoo ak moom nga daw juyoo ak moom su loolu paasee xam nga loo xam ci moom ngeen nekk rek bu bànneex bi jàllee nga dem mu dem loolu jaaduwul ndax kii ñëw da nga ci war a jur ay doomi leer soo ci bugul ay doomi leer sax bu ëllëgee bëgg nga cee jur doom ju la taxaw mu ni kon na nga fexe ba ñii ñuy ñaane doom na nga ko ñaane doom ñeenti façon doom nag lay mag ñi daan ñaan doom bu njëkk bi mooy yàlla maa ngi lay ñaan de dama wéet ci kër gi dama wéet te xam naa ni sama bàyyi daf ma fi bàyyiloon ndono man su ma amul doom sama su damay sama doom du am ndonol du ko téye yàlla nag ma may doom joo xam ni yarisu nii wa yarisu min aali yaqub waj'alhu rabbi radiya may ma doom joo xam ne dana donn li ma fii bàyyi ndax ni ma donne woon ay maamam mu may la doom ju la donn kooku ndono rek lay mën kooku yenn saa yi mooy ne ci kër gi bu paa bi bëgg a dee mu lijjanti kaytu kër gi di rayante pour xëccoo pour que pour doonu dara am na doom boo xam ne da nga koy wax ni ko yàlla ah rabbi laa tasar nii fardan wan da xayrul waarisin yàlla bu ma bàyyi ma wéet te su ma amul njaboot gu ma wéetal damay wéet kon may ma ku ma wéetal yàlla may la doom ju la wéetal yi kooku wéetal lay bëgg keneen ki mu ngi bëgg doom joo xam ni dafay wax yàlla ni ko maa ngi lay ñaan rabbana hëb lana min azwaajina wa zuriyaatina qurata ayunin bu mu ca yem de bu juddoo na nekk ku dalal sama xel doom ji waaye bu mu yem ci dalal sama xel na nekk waj al naa lil mutaqina imaaman ay fu mu dajeeg ñu ragal yàlla yi moom mooy nekk seen jit may ma boobay ñetteelu doom bi xam nga boobu baax na waaye bii ma lay wax moo gën a baax te bii la Cheikh Seydou Hadji Malick ñaane Alhaji Mansour mooy dafa wax yàlla ni ko yàlla jaam ñi nga jël ci kaw defar leen fa ba ñu baax nga xam ni yaa leen defaral sa bopp yow yàlla ba ñu baax xam nga yeent moo wax ni adaba ni rabbi fa ahsana ta'dibi donte xadisu daif la sax ñu sukkandiku ci sama borom moo ma yar te rafetal na yarin wi kon am nañu yàlla defaral boppam xam nga ca Serigne Babacar rabba bi laa xalwatin xam nga alhamdulilahi hada cheikhu rabbaahu xayrul wujudi alladi alaahu mawlaahu moom yenti borom moo ko defar ba ko boroom defaree pare mu defar mawlaana cheikhuna tidiane moo tax hada cheikhu rabbaahu yar na kan ki nga xam ni boroomam moo ko defar mu yorenti moom moo defar cheikh cheikh nag pare jël taalibeem di leen defar benn par benn muy rabba bi laa xalwatin ñoom ñépp ashabahu alanan ñoom ñépp la defar ci lu biir ci lu feeñ ba taalibeem yépp jub xocc xatta staqaamu mu ni kon fa yaala allahi man xaahu yéem leen may cheikh na tidiane ci li ko maam yàlla defal ci mu jaar ci maamam jaam ñooñu yàlla defar nag maam Cheikh Hadji Malick ñaan ci yàlla ni ko may ma ci ñi nga defar kenn ba mu baax nga yónnee ma ko yaa mooy rabbi habli min assalihin yàlla jël ca ñamu defar kenn nag muy Cheikh Seydil Hadji Mouhamadoul Mansour yónnee ko bàyyam Seydil Hadji Malick mu judd nag am benn at wax naa la Moussa 57 ans rek la fi dund 57 ans gis nga maraaxilul insaan dama gis Seyduna Ali karamallahu wajahu mu tudd maraaxilu insaan wax ni tis on juróom-ñeent la mu tàmbalee ci aljanin ñëw ci assabi mooy ñaareel bi ñëw ci ghulaam ñëw ci xadas ñëw ci chab ñëw ci li ñuy tudde këhlu ñëw ci li ñuy tudde haram ñëw ci li ñuy tudde alxaraf muy juróom-ñeenti marxala yi Alhaji Mansour jeexalul sax juróom yi kon li nit di dund yépp bañ ni def na fi dara
malaj mansour eggul ca lola musa bu fekke yonent la yalla ngui yonne ci 40 ans yent yalla isa la yonni te 40 ans matul mom mu yonni ko ci xalem way ñi ci ëpp ba ci sayyiduna muhammad mi nga xamni mom lañuy wajjal bisam mu ngi ko yonni ci 40 ans alhaji mansour kon da nga nan limu wara jot ci 40 ans la ko wara jot waye ci ñu yalla defal ba ñu bax daf ko judduwale mu tambali dafa judduwale ko yalla defal ay mayam daf ko judduwale mu tambali ben atam nak mo alhaji mansour nek ak bayam cheikh sidil haji malik ñepp degg na ci annonce bi nga wax nga deug sidil haji malik bayina ñepp ñu jangi ku ci nek di nga gis ci biographie ñu ni diw moko jangal wa alhaji mansour do gis ci biographie ñu ni diw moko jangal waxna la ni la bu kenn raxé ci bayam koor guñ wax goor gi sayer gay mom kesse mo rax alhaji malik ci alhaji mansour te touti lako jangal ci alquranam goor gogu mu ngi faato keur gi alhaji mansour dekk ñu koy ci khalifa bi dekk te ñu koy wax dara ju mag fa lu goor gogu faato mbir la won nak ci faatu ga lu ñuy wax ci radio deugul yalla dogal nak mu départ ci dundu bayam seydi haji malik musa nek ci cheikh seydi haji malik fa la jangé ci bayam la jangé demul fenn nek fa ben at ñaari at xana mën na wax mbaayek nga ni musa bi mi wax gor gui ahmed dembou sokone dafa ñew ziar seydi haji malik mam mansour don xalé bu ndaw ci zahir mu wax ak mom mam mansour sigi xol ko niko ahmed dem mu niko labbayka mu niko tuti na lol waye souf ci yalla moñe seydi haji malik bi mu dese man alhaji mansour la ci bint cha ta ta souf ci mu bindé seydi haji malik bi mu dese man la ci bint gor gui ahmed dem sigi xol ko taxaw mu niko te li mala wax du len leer legi mu ngi len leré bu fi mawdou jugé ma jugé fi ndax to démé ci njangalé maulana cheikhou na tidiane cherif waxna ni musa kenn ku ne fi yalla tibbi souf ci mu la bindé la dess bo faato fofu lañ lay soul deug la motax faatu nan nañ ma yobbu jeje baruk jaruko ku ci nek rek fa yalla tibbi sa souf bo faato fa lañ lay soul té mok cheikh seydi haji malik seen souf moy tiawal mo do dafa wax ni dekk buma jud dekk buma dekk dew fall ga ma juddo moma ci dakal suñuy wax nak fi seydi haji malik juddo lañ wax directement dew fall ndax mom mo utiliser lolu daw fall mo wax ala ya ahla daw fall istafiqu eskay wa qad hana ar-rahil ila al-qubur wa qad hana ar-rahil wa nailu zadin aziz wa at-tariq akhu wa uri da'u inda al-masajid rafa sawtin wa laysa ar-rahu yurdi lish-shakuri mom mo utiliser fi mu gane jamono wax ni bima fay judd mu ngi tuddu daw fall wax nañ ni naru dawali daan joge mauritanie ñofa daan dal am nañ wax lool ñu ni lool tax ñu tuddu ko daw fall waye mom limu utiliser limu binde deu fall la wax gannaaw gi la tuddu gaaya moy gaaya tay waye deu fall la tuddon bimu fay gane jamono deug la est ce que waye wax na ni fuma juddo gaaya ma ci dakal waye duma fa teud fi yalla tibbu sama souf binde ma fa lañe fele ma fa lay teud te moy tiwaawan xolali tiwaawan musa beureubu ci dolo won waye alhaji mansour tambali nak ci ay atam yu neew di dem Moussa Mawal Hadji Mansour bi mi am ñenti at ci la tambalé di tabaski lan 4 ans xam nga 4 ans bi xalé bi di tollu jënd tangal bi mu cey am ci la bayam jugi julli ba julli kay mom Cheikh Seydi Hadji Malik ñew ñu rayal ko xaram mu ray xaram mom Modou Mawal Hadji Mansour ñew taxaw ci xar mu tolni xaru Seydi Hadji Malik mam Modou ak gessu ni rayal len ko Mamadou yayo nako ñu tambali ko rayal ci ala de 4 ans mu tambali dundu nek ci bayam nak di jang ci mom alquran mu ngi mokal alquran hifzan jayidan ci loxo seydi haji malik bayam tambaliko bindulo ay lettre tambaliko lire lo ay lettre mom alhaji mansour bobo seydi haji malik limu don ci tariqa bi ni non la donon bamuy dund xam nga mam cheikh omarul fouti mo tok serigne si ngay deg ci tariqa bi ken juddul mam cheikh omarul fouti tok dan ni man de lima yor momumako muy tariqati yan mako fi dugal de way momumako kimako joxit muy cheikhuna tidiane waxna mani ma momuko mamam sayyiduna muhammad moko ko jox waxna ni ko momuko intermédiaire bi don ñew mo don jibril ci mamam waxna mamam ni ko mani jibril dañ ma yoni rek biñu laaje kuko mom cheikh omarul fouti ni kon yalla moko mom tariqa bi ku ci duggu yalla moy sa kilifa ci yoon wi waye
boba kenn juddou wul la ben serigne juddou fi.